ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa njëriñal sóoratu yaasin ku jàng sóoratu yaasin ba ci mubiinun goo àgg mubiin goo àgg juróom-ñaari mubiin la mubiin goo àgg waxal sa soxla bu mu mën a doon rek tuddal soxla ba ci sa làmmiñ continuer àggale saar wa julli ci yonent bi soxla bu mu mën a doon yàlla dana ko saafara. waaw yaasin boo ko jàngee secret yaasin nag mooy nga jàng yaasin ba ci salaamun xawlan min rabbi rahimin salaamun xawlan min rabbin rahimin nga baamtu ko 16 fois muy fukki yoon ak juróom-benn lépp loo ci dugal yàlla dana ko saafara lu mu mën a doon incha allah ndax yaasin loo ko jànge la yonent bi wax loo ko jànge yàlla saafara ka loo ko jànge yàlla faj ka. waaw mu ni sam-sam loo ko naane yéene ko ci yàlla saafara loolee. waaw yonent bee ko wax alayhi salaatu wasalaam sam-sam soo koy naan loo ca yéene ci jàngoro yàlla saafara ka. yaasin li ma xuri ak loo ko jànge yéene ko ca soxla boobee ak lu mu mën a doon insha allahu yàlla dana faj soxla sa insha allahu taala. ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.